asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalalaat seen chaîne YouTube Ben Makhtar tey ma fas yéene waat indi leen secret bu ma leen joxoon démb parce que démb kaaraange laa leen joxoon si mbir mi kaaraange maanaam aar sa bopp aar sa njaboot aar sa kër aar sa maanaam sa liggéey aar sa lépp daal ba nga xam ne si ni dara du la mën a lor moo xam noonu yi moo xam seytaane yi moo xam jinne yi moo xam rab yi moo xam borom ñaari kii yi nu tuddati nañ koy wax ñu mooy ñu ñuy tooñ daal ñu ñuy tooñ yooyu yëpp yàlla mën la see dimbale yooyu moom laa leen joxoon démb tey ma fas yéene leen jox pour leen di ubbi seen wàllu wërsëg ndaxte gis nga mbir mi muy soble bukki bi dafa nekk mbir moo xam ne ñaari façon la taxawee day fay dox si wàllu ubbeekaay day doxee itam si wàllu kaaraange démb kaaraange laa leen joxoon tey si ubbeekaay bi yéeme laa leen di ñëwal nga xam si ni képp koo xam ne da ngaa bëgg di dund te doo tàllal loxo nit di ko ñaan bu fekkee da ngaa bëgg di dund di am wërsëg bu yaatu parce que moom dèjà rek da lay dimbale ba lépp lu ne si yow ay umute da koy dindi ba pare ubbi la waaw kon tey si loolu laa leen dikkal bëgg ngeen déglu vidéo bi tey itam di góorgóorlu di def secret yi ma leen di jox ndaxte gis nga yéen yi pour nit ki mënoon koo am rek da doon dox ay kilomètres wala muy dem ay dëkk dëkk pour mën koo am te su boobaa daanaka sax dafay yàgg day liggéey nit ki ay at mu doog koo jox secret bi wala mu jox nit ki alalam mu doog ko jox secret bi kon nag lii ñun ñi koy jël di leen ko jox góorgóorlu leen ngeen koy def man maa ngi góorgóorlu li mu mën di leen jox ay secret ndaxte yaakaar bi ngeen am si man bët bu set yéen a ngi ñëw si chaîne bi di déglu li may joxe di ko def chaque jour nit woo ma dangaa joxe nangam ma def ko gisu résultat dangaa def lii ma joxe gisu résultat vraiment loolu moom dañ ciy sant yàlla bu baax dégg nga te di si itam séentu tuyaaba dama aadama ñaara mën am lépp looy def boo si amul tuyaaba am si bàkkaar dégg nga moo tax ñuy góorgóorlu di def suñu kim kàttan di leen digal itam yépp lu leen jox rek jëfee leen ko si anam bu rafet ba pare itam tey secret boobu si loolu laa bëgg a dugg mooy soble bukki ngeen ut boo utee soble bukki waxuma soble yi nekk ci marché yi waxuma yooyu de soble bukki laa wax ku ko mënta am man mbir mi defar naa ko ba mu pare teg ko fi te la wax naa leen ko waxati leen ko man amul kenn ku may woo xanaa à part jaaro yu may defar wala ndombo wala ma lay laaj ne la jox ma nangam ma defaral la nangam mais à part loolu du ma laaj kenn dara lii ni ma koy utiliser sama jëmm noonu laa koy tegee ba keneen ko ko soxla itam ñu jox la si yow tam nga utiliser te duñ la laaj dara yaa seet da nga barkeel da nga am rek nga teg ko suñu loxo yaakaar naa ne wax jooju leer na te kuy wax toujours ne man du ma sëriñ ku koy wax ji loolu yaakaar naa ne kenn nëbbatuwuma si loolu te man woo ma jot ma yombut ñu si gën a bëri dañ may woow duñ ma jot moo tax ma leen wax ne leen day dem bàyyi message si whatsapp bi ndaxte ñun dañu am si yeneen mbir yu ñu nekk tôt ou tard dañ leen répondre si whatsapp bi incha allahu rabbi bu fekkee ne nekkul ay message yu caaxaan moom tôt ou tard dañ leen tontu kon fexe leen ngeen ut soble bukki ngeen fereji ko comme ni ma koy def nii fereji leen ko ay morceau fereji leen ko ba mu mat nga weer ko ba mu wow da koy weer si naaj bi ba mu wow parce que xollit yi ak doom bi noonu mu tooyee boo ko kiiyee dana wow léegi su woowee nag ba nga xam ne si ni wow na koŋ dañ koy boolee ak cuuraay bi ñuy wax liban zakar nag original bi ngay ut original bi dafa cher waaye dañ ko jaay si marché yi waaye ut leen ko ba am ko original liban zakar ngay ut soo ko utee xam nga fekk xob yee weer nga ko ba mu xob bi wow ak lii nii yëpp ak doom yeeg lépp après ji nga ko weer ko léegi liban zakar moo nekk nii original bi ngay ut soo ko utee nag nga mélange ko dafa war a nekk poudre dafa war a sew nga mélange ko ak li nga daggoon nii weer ko ba mu wow di ko def cuuraay di ko suuroo moo xam bu la neexee nag waxtu bu la neexee suuroo ko bu la neexee suuroo ko 7 fois par jour 3 fois par jour 2 fois pour yow daal yaa xam temps boobu mën a am bu fekkee am nga place booy liggéeyee def suuroo foofu bu fekkee ne am nga occasion bi su ko amul ak bàyyi ko sa kër di ko suuroo sa kër dégg nga su ko defee incha allah rabbi wërsëg bi moom macha allah ndaxte ñun ñii di wax ak yéen ginnaaw yàlla suñu borom dañuy sant dañuy sant itam ñi nga xamante ne nii lii si ñoom lañ ko jëlee waaw lii dafa nekk mbir moo xamante ne nii ginnaaw bu ñu sante yàlla wax dëgg na yàlla nag mag ñi dañ leen sant te yëpp ñoom la seen ay kii la te ñu ngi koy jëfandikoo ñu ngi ciy jëriñu kon nag ñu ngi leen di jox yéen tam pour ngeen jëriñu si ku ko mën a def ko ku ko amul itam na ma contacter sama numéro soit mu woo ma bu ma jotut tam na ma bàyyi message si whatsapp bi tôt ou tard dinaa leen tontu li ngeen bëgg naa si dimbalante ak yéen di si sakku am si tuyaaba waaw
te di sant yàlla bu baax a baax a baax a baax si topp bi ngeen ñu topp ak yaakaar bi ngeen am si ñun yàlla bu seen yaakaar tas si ñun bépp yaakaar bi ngeen am di jël si kër yi di ko def yàlla na sotti bépp yaakaar bi ngeen am si ñun pour ñu defal leen dara yàlla na sotti yàlla mooy faj aajo yi moom kese moo koy faj ñun lépp lu ñu def ma sotti yàlla la neex. kon tey lii laa leen waxoon ne naa leen ko andil séddoo ko ak yéen te di leen wax ne dinañ ñëw suba incha allah rabbi si beneen mbir ñu ngi jëm a yem fii dinañ jox di daje ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Yeah.